mbokku internetu IYAT TV ñi ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy faral di ànd ak yéen di ko def chaque vendredi ñu ciy ànd ak oustaz Abdoul Khadim Sarr mu ñuy jàngatal li nga xam ne moom mooy doxinu réew mi waaye actualité bi nga xam ne mooy xew ci dëkk bi jamono bu nekk dañu koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan bi bisimilah oustaz. aoudu billahi min asheytaan rajim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokki téléspectateur IYAT TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk ci adduna bi yëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ñaan koor gi nga xam ne dugg nañ ci yàlla nañu ci yàlla defal jàmm te lépp loo ci xam ne def nañ ko ci lu baax yàlla na ko yàlla ful ngeen ji ful ca na mu toll te bañ koo ful ci ni ñu toll ñun. bu loolu jàllee itam ñu ngi siyaare mbokk yëpp rek tey ñaan tamit yàlla nañu yàlla may ñu jeexal weeru koor wi ci jàmm ak salaam lépp lu ci suñuy rëcc rek yàlla na ko yàlla jéggal lépp lu ci lu baax rek yàlla na ko yàlla ful ngir njëful ci barke alquranul karim ñu ngi siyaare mbokk yëpp rek. jërëjëf oustaz Abdoul Khadim Sarr dañuy njëkk a ñëw rek ci li nga xam ne moom moo fi xew jamono bi jëmale ko waaw dañuy ñëw ci li nga xam ne moo xew jamono bi ñu jëmale ko ci li nga xam ne moo gën a nekk actualité Adji Sarr balaa ñuy ñëw sax ci mbiru Ousmane Sonko ndax xam naa ne foofu dañuy ragal ñu gën cee yaatal waaye mbiru Adji Sarr fan yi ñu nemmeeku ko mu génn barki démb wax def ay menaces am wax ne bu fekkee ne sujet wuñu mbirum Ousmane Sonko mi ak Mame Mbaye Niang bu boobaa kat mi ngi xalaat ne moom dañ koy sacrifier te it li nga xam ne moom la bëgg mooy ñu mu am liberté comme ni ko doomu sénégalais yëpp amee ay moromam amee ko mu mën di dem ak a dikk lépp li ay droit mu mën koo am ci réew mi ndaka nga gisee loolu nga xam ne moom mooy sortie bi Adji Sarr mujjee def ci fan yi waaw kay jërëjëf sëñ Fallou maanaam doylu ci boppam moo njëkk a nekk lu baax waaye gis nga loolu mu bëgg du ko am de loolu mu bëgg noonu du ko am parce que biir yi bandi kuy dem di bokk ak ñoom ay mbir na la wóor ne de bis dana ñëw nga réccu ko li ko waral nag mooy nit ci boppam ku am doom da nga koy yar xam nga yonent bi alayhi salaam ba mu waxee la muy wax ba noppi jullit ñi tegu ko teg ne booba laay problème ñëw waaye ku ci jur sa doom nga yar ko yarul islaam yaakaar naa yu mel nii du ci dugg ndax doylu képp ku ko def rek doo am benn problème ci wàllu alal waaye ñàkk a doylu ak bëgg a yor ay millions tey xale bu ndaw loolu moo ko dugal ci lii waaye nag daa xamul woon ne daa dugg ci biir yi bandi kon lu ko ca dal rek na ko assumer waaye ñun suñu yoon nekku ci lu ko dal baax na ndax lépp moo ko teg boppam te itam nag bakkan kenn du ko rey nag muy neex noonu rek ngay wéy de na xalaat bu tëddee ba tëdd ci ngeganaayam na xalaat ne kat aw fen la fenoon ba ay fukki bakkan ak ñeent dee ca bakkan yooyee mu rey xam nga li ma doon wax sànq naan moom ba léegi mi ngi gën a insister ci loolu de nee na ba léegi mi ngi gën a taxaw ci position bi maanaam lu mu insister mën a gut a jekki-jekki rek daan na defuma dara donte nag waxoon na ko sax waaye gaa yi ko nangut a dégg waaye insister gi amul njariñ xam nga lu am njariñ mooy bu dee ci Ousmane Sonko ci yoonu lislaam yoon jàpp ko bu dee ci yoonu réew mi yoonu jàpp ko ndax bu dee yoonu réew mi lan moo tax certificat médical am ci yoon ndax ay nit leen jël jàngal leen waxoon naa ko fi Alfayda Gaye dañ ko jëloon jàngal ko lu jëm ci wàllum pëy du lax-lexeewu pëyum Adji Sarr ba mu ko lax-lexee kay ba pare lam ca gis wax na ko kii daal 24 heures yi kenn laalu ko ci ñun loola lañ mën a jàpp kon buñ demee ba dox lu man ñaari at ñu bëgg loo gëm loo ne laal nañ ko loola kenn du ko mën a gëm waaye nag lu mu dund ci mettit lu mu dund ci di ko souffrir na xam ne moo ko teg boppam de ndax nag ay bakkan dañoo dee ngir moom kon nag du bëgg a rey ay bakkan ba pare bëgg a nekk ci jàmm loolu du am fenn même ñi band yi mu seqaloon dil bi itam ñoom itam seeni bisa ngi ñëw bu fekkente ne sax amul ñu ci tàmbalee di sibir ay mettitit danañ ko dund bala ñoo dee de parce que adduna jii ñu nekk kenn du fi nekk di def li leen neex yaakaar ne da ngaa war a nguuru te du mujj fenn lii ñuy def bis dana ñëw yàlla dana leen ko wan gu leer nañ ñi te itam nag nañu xam ne ku ci yor as alal sooy boo nga teel cee noos li ngay noos nga noos ko ndax dee dem safara doo nga cay topp nag waxi yàlla du dañ waxi yonente bi alayhi salaatu salaam du dañ te suñ borom nee na wa man yaqtul muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa ghadiba llaahu alayhi wa laanahu wa aadalu adaban azima suñ borom nee na képp ku rey benn bakkante tey ko safaraw jahannama laa lay faye du ma ceem sax waaye dama cay boole nag béenal la fa maanaam nga sax fa ba faw xam nga adduna luñ la fi teg lu metti bis day ñëw mu jeex am na ko waxoon ne politique adduna la yam de am na ko waxoon ne politique adduna
la yam de ci ñoom. kooka day fen li mu wax du dëgg adduna moom ku fi dara lu yem adduna amu fi lépp lu am rek ëllëg kon bu boobaa. est-ce que du moom lañ gëm tamit ñoom seen biir. waaw ñoom jënguñu lislaam xam nga ku jëngu lislaam moom mën naa gëm lu ko neex. waaye lislaam moom mooy li leer. bu fekkente ne dañoo kaf ba rey ay bakkan yàlla ne danaa leen dugalal safara béenal leen fa danaa leen mere danaa leen rëbb waajal leen nag mbugal mu màgg. moo tax ñenn moom mi ngay gis nag daa tàmbalee jot wàllam aslëf. da caa tàmbalee jot wàllam. parce que tamit doo ñëw ña ngay liggéeyandoolu ñu mën a seede ne lii ngay wax amut. ba pare itam yow ci sa jëmmi bopp médecin bi la seet ne lii ngay wax amut. ba pare yow ñu jël si la kun violé sax da ngay dem ca say bokk. ana xanaa bu fi ndayam néewut. xanaa bàyyam a ngi fi. wala ay mbokkam. kuñ violé kay say mbokk ñoo lay taxaw. waaye ñu violé la nga dem ci biir mbokki jàmbur ba duñ la violé waat sax. xam nga dafa am yoo xam ne xel da koo mënta nangu. waaye man daal Adji Sarr lépp lu ko dal man yéene naa ko personnellement lu ko mën a dal yéene naa ko. kon li muy wax naan dafa bëgg a libre di dox ci dëkk bi comme ne ko ay morom moom. du ko am de maanaam libre di dox ci dëkk bi la tamit. déedéet même su fekkonte ne kenn waxu ko dara mu génn mooy seenawu moom ci boppam mooy seenawu. parce que amoon na liberté. lu tax amatul liberté. biir band yi mu làq ñoo ko xañ mais du askan wi da ngaa dégg ku koy wax dara. bu askan wi waxuñu ko dara di. moom moo toog ne bu génnee bu dajeeg nit ñi tamit. ay na génn ba pare daa génnagul na génn ba pare. xamagu ci dara doo génn ba pare nag di soog a xool. déet. dama ne biir dal la bara ngay soog nan. damay ragal daal fi mu ne. bu problème amee. band yi ko làq mën nañ koo sacrifier ñoom. te loolee lay junj nag loolee lay wax de. waaye ñii ci des daal amuñu ak moom benn problème parce que ñun su fekkente ne askanu Sénégal moom leeral na leen ba pare kon ñun wàccoo nañoo ak moom leeral na leen nee na leen man kat ay na yéwén li may jiiñ Ousmane Sonko du moom waaye Mamour Diallo nekkoon ci sama gennaaw nangam ak naa wax na ay waxam. par audio leeral na Sénégalais yi. loola nee woon na wax na juge bi ne ko da doon piéger Mambay. Mambay MC. loolu booba la juge ba ñàkk fayda booba la ko waroon dugal ci kaso bi. bi maanaam juge boo fa demee wax dëgg fa am. comme moom ma nga naan dama ko doon seetlu kon tee ñoo jàpp ne kon viol bi mu doon wax da doon seetlu Sénégalais yi tee noo jàpp loolu kon. moom daal li ko war mooy bu fekkonte ne réew mi am na maanaam bu doon cim réew lañ ne. kon nëgë ni ca kaso wala lañ koy delloo kon ba mu filma bureau du doyen de justice rek ba mu filma foofa rek booba la waroon a bañ a ñibbiwaat waaye Sénégal nag moom da cee am ñoo xam ne seeni xol dafa dee ba jàpp ne rek lépp lu ñu def rek noona la waaye lu keneen def moom dañ koy jël tëj ko ci kaso bi waaye moom daal lu ko dal daal yàlla na ko jik lu ko dal daal yàlla na ko jik li mu wax état du Sénégal ne dañuy ragal état du Sénégal ñoom ñu comploté ak Ousmane Sonko ngir fàtte dossier moom. Ousmane Sonko moom yoonam néew ci kenn ku ne gis nga acharnement yi ñuy teg ci kawam. non moom li mu ragal rek la wax li muy jortu ëllëg. xam nga fi mu ne daal nit. su fekkee ne daa yoru fen di ko lang-langee ba man ñaari at. wax dëgg yàlla na ci génne nit ñi Ousmane Sonko yoonam néewu ca. Ousmane Sonko moom ba tey jii néewu ko lenn porté na ko pelante. pourtant dossier bi demul fenn de. moom daal lu ko mën a dal moo ko teg boppam ñun suñu yoon néewu ci lu ko dal daal man yéene naa ko te lu ko dal yàlla na ko jik waaw kon dañuy ñëw ci li nga xam ne ba tey moom mooy ci actualité la bokk muy docteur bi nga xam ne moom ci clinique am la Ousmane Sonko nekkoon Ababacar Niang ñu arrêté ko arrestation boobu noo ko jàngate waaw li ma ci gis de mooy dafa mel ne daal su fekkente ne dañoo dem ba ci docteur boo xam ne Ousmane Sonko dafaa dem bëgg faa faju ñu ne léegi daal faawu daal dañuy jàpp docteur ya docteur ba ko doon faj faawu daal ñu jàpp ko wala ka moom clinique ba li ñu war a def mooy maanaam mbokki docteur am yépp ñoo war a taxaw ne lii moom day dakk wala ñu tëj seeni pharmacie bu kenn fajuwut état bi dana ci jël ay matuwaayam ndegam am na fi waaw léegi Ousmane Sonko mu dem ci ab clinique gu jàmbur léegi lu ca yoonu borom clinique ba wala boog moom li mu leen dénoncé woon ci corona bi affaire yi ñu doon jël di ko jaay alalu askan wi ñu doon jaay est-ce que du mer mooma lañ ko ëmbal bëgg koo faj fii damaa jàpp ne mer mooma dong la de waaye nit daal feebar na ñëw ci sa hôpital wërta tax ñu ci sonal kenn kon yaakaar naa ne la am dëgg waxuñu ko maa ngi dégg nag journaliste yi naan ay waaw docteur bi nee na musu koo jox nangam musu koo jox gis nga bu dee ay yenn télé yi ak rajo yi duñ joxe information bu baax wal fajir daal laa ci gis ne rajo la ak télé boo xam ne daal la fi Sidi Lamine Niass bàyyi woon ña nga ca waaye ñeneen ñi ci des moom ku leen di déglu na la wóor ne amoo information bu baax ndax duñ la ko jox te man de wax dëgg yàlla man xawma ban année sax laa gëj seetaante la parce que ñii fi nekk ay naafeq lañu vague d'arrestation bu bari bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku fan yi waa nguur guy daanu rek
arrestation bu bari moom foo ko gisee nguur gaay daanu nguur guy daanu nag te borom nanguwul yàllaa ko bëgg a toroxal ndax fi mu ne li ma waxoon ne suñ borom bu la bëggee jox nguur Macky Sall mii bi ko yàlla di jox nguur gi kenn foogiwu ko wér na kenn foogiwu ko jàppoon nañu sax premier tour bi wala deuxième tour bi ñi siy génn sax du moom kon xam nga ne yàllaa ko nëbboon bi mu ko bëggee def président ñett xam nga fi mu ne nii bi ko yàlla bëggee def président waaw xam nga nit koo àndal lu mat juróom-ñettaat kon yéen a bokki yëf soo fa amoon compétence da nga ko wane ba nga fa nekkee wér na kon dèjà ànd naag Abdoulaye Wade juróom-ñettaat kon mënul dara bu mënoon dara dana fa feeñal lam man bi mu demee nag ba nga xam ne jóge na fa ñëw opposé wu ñetti at pourtant fekkoon na fi ñu ko jiitu nit ñi gën leen a xam fuuf wér na waaye teewut yàlla ci boppam moom la soob mu ne ko yow laay fal bi mu ko falee ba pare nag su boobaa nag bu demee ba ci digg bi nag bëgg a indi ay yeneen ku sëqat mu jàpp tëj ku wax mu jàpp tëj xam nga man tooxi doonay APR yi dama ko jël ber ko ci benn bërëb boo ci bëgg rek saa yuñ tollee ci contexte bi ma tagal la vidéo bi kon ñoom ci seen jëmmi bopp ci boppam dañoo ragal ne seen nguur gaa ngi daanu te nguur gi daanu nii rek lay demee Abdoulaye Wade bii muy bëgg a daanu nu mu def du jaay daa jël ay oto dem may ay xalifa jël ay milliards yu bari joxe est-ce que tee na ko daanu déedéet dafa daanu te Abdoulaye Wade kat lu bon bon sax démocrate la lu bon bon démocrate la ku ko mën a ŋàññi loo ko mën a ŋàññi moom démocrate moom bokku ci parce que démocrate la moom kii nag bu fekkente ne dañ koo may sax mu demoon ba 2024 sax bu nu fi yàlla bàyyee bañ na ko woon sax mën ngaa bokk buñ ko gañee sax day lànk kon kooka moom dictature la bëgg a installé waaye nag jàpp naa ne yàlla ci boppam moo nar ay toroxalam yàllaa ko bëgg a toroxal rek moo tax fi mu ne jaay doole gii muy def di jàpp ay xam nga ay 400 xale yu ndaw lu mat 400 xale nga jàpp leen dugg ci kaso bi xale daa mën a menacé kenn ñii muy jàpp Abdou Karim Gueye kàddoom daa mën a menacé kenn Cheikh Omar Diagne kàddoom daa mën a menacé kenn xanaa bu doon Ousmane Sonko sax kay nga mën na sax ay nit yu am influence lañ nag ñoo xam ne ñu bari ay nit a leen di topp di leen déglu Abdou Karim Wade jàpp nañ ko ba tàyyi dara xewul Cheikh Omar Diagne jàpp nañ ko bii bu dul ñaari yoonam yaakaar naa mooy ñaari yoonam jàpp nañ ko fi dara yënguwul wala sax ñetteelu yoon yaakaar naa ndax Jibril Waar ko kii yoon na ko fi bañ jàppoon ko tëj mbirum imam Ndaw defe naa waxoon na ci ñu tëj ko kon defe naa bii ñetteelu yoonam waaye ñooñu musuñu leen a tëj ba kenn yëngu musuñoo wax dara tamit ba tax dara sensé ci xanaa xamoo ne 2021 bi problème yi di am Sénégal jàppoon nañ ay Biram Souleye ñooñu ñu jàppoon nañ ñooñu influenceurs yi jàppoon nañ leen est ce que bañ bëggee jàpp Ousmane Sonko askan wi génnuñu fan lañ jóge fan lañ bàyyi ko ak kan moo leen ne génn leen kenn waxu leen ko dama ne gis nga nguur bu dee daanu cuuna lay doon kii lii muy def yépp nag di ko dajale na ko wóor na ci kawam dong la këpp kon nag boo li ko fi desee ku ne mu jëm ko rafetal réew mi daal xam nga luy problème am waaw ku bëgg a def 3e mandat ci jaay doole ak ku bëgg a doon président ñu ne ko doo ko fi doone yàlla nag mooy xool lu ko soob mu di ko def ndax fi mu ne nii jàpp jege ñaare Ousmane Sonko dégg naa ñu naan jàpp nañ Babacar Sarr yàlla na ko yàlla génne ci xat-xat yooyu convoqué nañ Babacar Niang moom itam nee nañ jàpp nañ ko te moom amul carte Pastef Abdou Karim Gueye jàpp nañ ko amul carte Pastef léegi ñoo ñëpp jàpp nañ leen ak ñeneen jàpp juróom-ñetti jàngalekat ñiy jàngale français waaw léegi ñooñu mu jàpp ñëpp dafa yaakaar ne seen genn guddi googu ñuy fanaan ci kaso bi wala mu téye leen fa ñaari guddi daa yaakaar ne loolu àq jooju yàlla da ko du dajale fay ko wala moom daa yaakaar ne day dund ci milliard ba dee dem àjjana waaye sëñ bi loolu bu amee moom kon yàlla maandu gi mu doon wax dañ naan amul waaye lii muy def nii li ma naan gis nga nguur guy daan jamono bu nekk arrestation yi lu ci ëpp ci côté Pastef lañ koy nemmee ko donte que parfois dinañ gis ay certains activistes ñu leen di téye mais arrestation yi daal dafa mel lu ci ëpp waaw mën nga ne waa Pastef rek mën nga ne waa Pastef parce que ñi ñuy wax activiste ñooñu ñu koy wax la ñuy wax a arrangé wul état bi te dëgg la ñuy wax réew mi ci boppam dañuy bañ dëgg léegi maanaam ñi ne ci bopp bi li leen arrangé ci lañ ne waaye sëñ bi yow boo toogee ba dégg ko naan Macky Sall daa war a am 3e mandat te 2011 fekk ñu fi ñun ñëpp li ma gën a jëppi ci réew mi nag mooy journaliste yi maanaam naafiq gi ñu wane ci 2023 bii man daf maa yéem sax mais 2011 ak 2023 situation yi benn la effectivement 2011 lu ne yàq nañ ko Ablaye Wade journaliste yëpp rawatina TFM gis nga TFM ñoom xabaar yi ni joxe xam nga Mamadou Mahamane Ndiaye bi imam Ndaw faatu man woo naa ko téléphone nee naa ko nag na nga ragal yàlla te itam bu fekkente ne jéggaluwoo ko ba mu génn àdduna na nga ko dem ba na nga ko ñaanal ñaan yu bari ba bu ëllëgee yomal xiyam boo ko fayee dese ndax yàq nga deram de lu ne wax nga ko fii est-ce que te man bi mu génnee bañ ne difu dara ndax baalu nga ko àq ba ma waxee baagal mu ne ma li nga wax de danaa ci bàyyi xel waaye gis naa ne bàyyiwu ca xel parce que gis nga Babacar Niang revue de presse bi mu jàllale
wax na fa lii wax na fa laa wax na fa laa te médecin ñu koy tere loolu. nit bu amee jàngoro ñëw di faju amoo droit di ko wax. dëgg-dëgg amoo droit di ko wax kon buñu naan wax na lii wax na laa wax na laa kon dèjà la mu doon wax ma ngi cay bàyyi xel bàyyiwu ci xel waaye nag na xam ne képp koo fi waxal ba yàq ab deram. du moom dong de ndax yeneen revue de presse tamit dégg nañ. ñoo waaye man moom laa ci xam kii yam moom laa mën a woo. man moom laa woo. te bu seetaanee vidéo bi dina xam ne li ma koy wax dëgg la ndax man woo naa ko. waaye ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi yàq deru nit ñi yëpp mooy journaliste yi nga xam ne daal. dëgg ci boppam moo rocceeku ci ñoom. ku mel ne Cheikh Yérim Seck ku mel ne Madiambal Diagne ñooñu nga xam ne ay naafiq lañu du ñu ay nit ñu baax parce que fi mu ne bu ñu ay nit ñu baax lii xew ci réew mi gis nañ ko réew mi yàqute gi mu yàqu kenn ku ci nekk teg nga ci sa bët xanaa budul dara sax bu dee nga dàq sa intérêt xool intérêt réew mi waaye nekk fii di ko xalamal wax ju ñaaw dina nga dégg naa Cheikh Yérim Seck naan Ousmane Sonko day wax ak Mame Mbaye Niang ci suuf daanaka li ñuy wane ci kaw bokkut ak li ne ci suuf ndax ñi ngi waxtaan loolu da ay fen la Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bañ gi mu ko bañ du toog ak moom mukk di wax ak moom loolu moom war na koo xam te itam bu fekkente ne am réew dañoo dem ba nga xam ne li ñuy wax quatrième pouvoir muy journaliste yi nga xam ne ñoo waroon a aar démocratie bi parce que bu ñu jàppee Pape Ndiaye ñu ne ceel ñu jàpp Pape Alé Niang ñu ne ceel Walfadjri daal laa gis ñu ciy yëngal a ko wax waaye loolu lépp gis nga ñoom mënoon nañ koo xeex bu gaaw xam nga ni ñu ko mënoon a xeexe mooy lan maanaam bépp activité boo xam ne nguur gaa ngi koy dox ñu bañ caa waxati boycotté ay kiyam bu dee RTS donc RTS moom kenn seetaanu ko xanaa mag ñi paa yi nga xam ne yéguñu gaal gi riir ak ñoom ña fay liggéey xanaa ñoo koy seetaan waaye amul kenn koo xam ne daanaka mi ngi koy seetaan RTS moom amul benn njariñ ndax ñoom ñëpp biñu demee ba xam ne buur la fi nekkal booba la ko nit ñi boycotté te it Ablaye Wade nag président Ablaye Wade jar naa sant de ndax bu du woon ak mooma RTS rek la ñuy proposé Ablaye Wade moo fi indi télé yi RTS fi nekkoon bi fi Abdou Diouf nekkee ak Sud FM ci rajo yaakaar naa bu dee mi ngi fi woon Sud FM ak Walfadjri au moins waaye télé moom RTS fi nekkoon Ablaye Wade bi mu ñëwee nag yaatal na géew bi ba télé yi bari dañ waaye télé yi bi Youssou Ndour ubbee télé ba pare wëlbati ko di ko xeexe Ablaye Wade Ablaye Wade bi mu daanu Youssou Ndour daf ne xam nga moom ci mpolo yi dund Youssou Ndour daf ne képp koo xam ne bëgg ngaa fekkee concert bi may tëgg bilte Ablaye Wade mooy sa ticket waaw dèjà loolu la waxoon waaw léegi 2011 la xewoon lendemain kii bi ñu wotee ba suba gi waaw concert waroon a nag waaw képp ku sànni ku votel Ablaye Wade yow doo mën a dem moom waaw il fallait nga téye sa carte xam nga de loolu la ko doon xeex concert ba te pourtant Ablaye Wade bu ko toppoon ci jukkoom jooju du am télé parce que Ablaye Wade moo ko jàpp ndalal wér na benn ñaareel bi itam mooy journaliste yi li xewoon 2011 ñu di ci wax yi Abdou Latif Coulibaly ñoom ak ñooñu ñëpp Souleymane Jules Diop nekk ca Canada di saaga kilifa yi di wax ju ñaaw Koura Macky moom itam wax ju ñaaw nga xam ne ñaar ñooñu ay wax yu ñaaw moo tax ñu fat leen ay poste wér na beneen bi itam fan yi dégg naa journaliste yi génnee ne Macky Sall daa fay am ñu mu fayoon ñu ubbi ay page Facebook waa Israël ñu ubbi ay page Facebook di wax pourtant ubbiwuñ ci benn enquête de journaliste yi jéemuñu koo gëstu jéem caa wax dañ na pat jàpp na seen naafeq gi ñu nekke yaakaar na mooy wéy lii day jeex nguur gi li ko fi dese bëriwul wax dëgg yàlla koo xam ne li ko fi dese bëriwul te bu laajee 3e mandat ay bakkan wadd te yow soo ko ca jàppalee bokk ca bàkkaar ba lu ko fi jar ci àddina delloo si leen seen xel te jàppale seen naataanga yooyu ñu jàpp na leen wóor ne kat bu ngeen seetaanee Pape Alé Niang bi ngeen ko seetaanee ba jàpp ne day mucc bi ngeen ko seetaanee ba mu génn ca lam nekkoon jàpp nañ Pape Ndiaye Pape Ndiaye tamit buñ ko noppiloo ba mu noppi bu leen yaakaar na fa la mbir ma yem de ci yéen leen jëm si kon yéen ñëpp a waroon a takkatoo boycotté information yi nga xam ne moo arrangé nguur gi yëpp ngeen boycotté ko defe naa ne loolu su ngeen ko defoon li ngeen di xeex dana yomb a faj waaye jàpp ne rek buñ daanelee keneen yaay jël loola moom musiba la ci mu réew te itam bàkkaar boo ci xam ne rek ñi yore nguur gi am nañ ko ci nga di leen jàppale danga ko ci am kon nag delloo si leen seen xel foofu rek laa leen di yem. noo gisee déclaration bu mujj bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ban jàngat nga ci def. déclaration Ousmane Sonko mooy bi mu doon defee ci clinique bi wala clinique bi waaw. waaw déclaration boobu. déclaration bu baax la. ndax xam nga photo yi nga xam ne jot na koo photo ci biir hôpital bi. wala mu nekk ci hôpital bi di wax nit ñi gis ko xam ne mi ngi hôpital loolu beneen guerre de communication la. effectivement Ousmane Sonko daf leen a daaneel ci réseaux sociaux yi moo tax sax ñoom ñuy jël milliards yi réew mi di fay ñenn ñu ubbi ay compte Facebook ñu jàpp ne Sénégal lañ dëkk. kii kat am na ay fans yu bari nangam ak nangam fekk dara amu ci. Ousmane Sonko gagné gi mu leen gagné ci maanaam communication. tax na côté bu ne ñu ngi ko fay jéem a xeex. waaye discours boobu mu def nag lu baax la.
discours bi jàngat naa ci ne ku am fit ku am détermination mooy wax beneen bi itam mooy ku am ngoroy wax ndax liñ ko def li muy metti kat ma ngay naqarlu bakkan ba nga xam ne rey nañ ko ca Bignona xam nga waxoon naa fii ne Bignona ñooy waa banu Israël parce que ñoom saa yuñ génnee bakkan rot daanaka saa yuñ génnee rek bakkan rot kon ñoom ñooy banu Israël waaye yàlla bind na ca seen biir ku génn ngir bëgg coono yooyu dañ léegi nag dañuy xool nag ba xam dañ koy jàppale ngir coono yooyu dañ wala déet beneen bi ci des itam mooy li mu ne maanaam grève générale loolu nag damay jàpp ne buñ ko mënoon a def mu réussir moom dana baax lool waaye damay ragal mu bañ a réussir xam nga lu tax mooy sénégalais yi ñu ci baree bari dépasse bi ñu añee suba tey lañ koy liggéey amaana sax léeg la ñu liggéey ko ci bis bi kooku boo ko bëggee tëj loo palaasam ñaari fan dana xaw a metti lool mais est-ce que lu doon sacrifice tamit bu ñu war a def waaw waaye nag gis nga buñ xamoon lay ñëwee ca kanam buñ ko xamoon moom dana ko jar waaye sénégalais yu baree bari ñoom booba seen biir lañ tal waaye bu fekkonte ne xam nañ lay ñëw ca kanam njariñ la muy ëndaale jar na tëj sax ñetti fan jar na tëj ko saa yuñ toogee lu mat weer tëj ñetti fan loolu jar na ko li ancien président chinois bi waxoon ne bu ngeen muñee 5 ans yii nii dina metti dina naqari bu ngeen ko muñee mooy defar junniy at ci suñu kanam waaw mooy li ma lay wax rek mooy li ma naan la suñ xamoon lay ñëw ca kanam kon grève bi bu ko Ousmane Sonko wootee ñoom am siiw lañ koy def parce que dañuy xam njariñ lam leen di jural beneen bi ci des itam mooy buñ ko defee état bi faaw dana jéem a waxtaan ak moom ak lu mu ko bañ nag benn yoon laa mas a dégg mu tudd turu Ousmane Sonko mooy ba muy dem xaw ma Ziguinchor am ñu ca gaañu mu ne mi ngi ko koy jaale waaye bu dul loolu da koo iñaane ba du tudd turam waaye iñaan googu mu koy iñaane moo waral nit ñi di ko gën a bëgg gis nga yàlla bu defee rafetlul li mu def waaye soo ko jéemee bañ wala ngay bañ doomu aadama yàlla li muy def moom kenn mënu ci dara Ousmane Sonko nit ñee ko bëgg dugal ko ci seeni xol Ousmane Sonko amul ay pexe yu mu ko mane nit ñi tamit sañu ñu koo bañ ñi ko bëgg sañu ñu koo bañ yàllaa def loolu dafa am yoo xam ne jagle la ci doomu aadama yàlla moo koy def yàlla ci boppam su bëggee nit ñi bëgg la day wax Seydina Jibril ne ko sama jaam bii de bëgg naa ko Seydina Jibril daal di yéene ci malaaka yi ne diw kat suñ borom nee na bëgg na ko ñu ñëw yéene ko ci suuf mu mel ne dañ koo sotti ci ndox mi ñëpp bëggandoo ko waaye bis bu demee ba bañ la danaan diw de dama koo bañ ndax la muy def neexuma ñëpp daal koy bañ waa suuf si daal koy bañ xoolal boo gisee fu mu jëm nit ñi yuuxoo ko Europe ak Sénégal ci yam fu mu jëm rek lan moo tax kii bi mu doon def conseil kii bi nuñ koy waxeeti nemmeeku kii bi mu doon def nemmeeku tour bi wala conseil économique waaw conseil économique bi mu doon def am na sax nu ko waxee tournée économique boobu mu doon def lan moo tax mu wéyal ko xam na ne nit ñi gën nañ koo bañ parce que gis nga dictature du noppalu du noppal ña mu yilif parce que boo bëggee installer ak dictature rek mooy nit ñi bañ nañ ma waaye da ngeen may bëgg par force économique bi nag mi ngi doon am ay mbooloo de mi ngi doon am ay nit de est-ce que fayu ñu leen xam nga ñoom tàmm nañ saa yu ñu génn di fay bu fay dee am ne moom loolu budget la moom damay ragal seen budget du ko attan xam nga erreur bi mu njëkk a def sax mooy erreur bi mu njëkk a def est-ce que seetlu nga ko maanaam tournée économique nga dem di làmbo xaalis di génnee di joxe mais loolu lu ko gën a doon danger da ngaa mas a gis benn président bu koy def loolu danger la jël xaalis di joxe mais xaalis bi muy joxe gasoil bi muy lakk milliards yi muy diggaate na ko jël dugal ko ci dund bi ñëpp yëgandoo ko effectivement est-ce que loolu gënut waaye génn boo xam ne tappale rek di wër di dox naan ay damay def nemmeeku damay def tournée économique te yow économique bi daanu na bu yàgg nit ñi leen daan am mënatuñ koo am ñi farek yow daal fi mu ne ñoo yor alal ñooy noos ñooy dund ñoom daal lu leen neex def lu leen neex def fu leen neex jaarale fa alal ji nga bëgg gëmloo nit ñi naan ay tournée économique te yow jeexal nga ba pare soo jeexalee ba pare boo ko bëggee def milliards yi muy dig waa Ziguinchor wala boog mu di ko dig waa Bignona ak ñu demee na ñooñu Kolda est-ce que ñoom buñ ko gëmee sax gàtt xel parce que koo xam ne yor na réew mi fukki at ak benn lam la digoon bu njëkk joxu la ko waaw léegi bu la digaatee nga di ko gëm wax dëgg yàlla kooku du neex a dimbali ndax nit ñi man li ma koy faral di waxee ci léeg-léeg da nga yeete ba sonn mais daal da nga naan Sénégal ñii daal lu leen dal ngay wax nan nga gisee kuréel gu bees gi sosu ànd sàmm doonay mag ñi ànd yàq doonay mag ñi kay la ñuy wax parce que ña nga fa gis ñëpp xoolal seeni wax ànd sàmm doonay mag ñi lay dama ne wax jooju wérut parce que ñi ko jiite ngay xool bu dee Ahmed Khalifa Niass sàmm doonay mag ñi sàmm lislaam a ko jiitu ñaata yoon la fi yàq lislaam waxut na mën ngaa takk jigéen def ak moom li ngay def dana waxut sax loolu daf ne mën nga leen a jël mën ngaa jël jigéen def ak moom li ngay def ak moom xaw ma mariage temporel la ko tudde xaw ma léegi boo defee li ngay def ba pare fase ko su la neexee itam jigéen mën naa ëmb jabari jàmbur nga ñëw ëmbal ko ba pare nga ñëw
daa di ngénte jël sa doom yóbbu romb ko fa jàll kooku di yàq lislaam nu muy sàmmee doonay mag ñi xanaa bala ngaa sàmm doonay mag sàmm doonay lislaam ñaata yoon la fi toog daan ne pirig aramut moo mbaxana mooy solo yam loolu du lislaam xaadim busa moom itam gis nañ ko muy ŋàññi ab jullit di ko ŋàññi yoo xam ne ŋàññi goo xam ne amu ca lu leer waaw kooku ñaar ñooñu ci boppam ban ca bokkee rek lan dañoo ma yàqu ñaar ñooñu ban ca bokkee booba la mbir yee yàqu nga xam ne ñii seen poste la ñuy waxee xam nga maa ngi dégg Ahmed Khalifa Niass ñu naan day porte plainte Ousmane Sonko nee na ñaari plainte te moom ñaata yoon la fi wax Ousmane Sonko ñaata yoon la ko fi wax lu ñaaw Ousmane Sonko musu koo plainte kon xam nga ne 2021 bi muy dem ci moom xam nga ne da doon sóob dem nga demu ngis sa la waaye du dëgg ci moom ak mag mu toll ne moom nga xam ne nëgë ni waroon na koo fekk mu wéet ci néegam di jaamu yàlla mag mu toll noonu nga xam ne du référence loolu baaxul loolu gàcce la magum jëm di dox ci ay caaxaan di jéem a yàqal islam te yow xam nga ne loo wax vidéo lañ koy def dugal ko ci YouTube fii ak 100 ans mi ngi ci YouTube bi wax dëgg yàlla ragal yàlla dafa jot loolu sëñ Moussa ko doon wax naan daal borom bi jaaw maanaam nit bu demee ba weex teel bi jaaw war naa xam ne nag dee jot na wax dëgg yàlla waaw yaa ngi wax ne Ahmed Khalifa Niass ak Khadim Bousso mais initiative bi buñ ci génnee ñaar ñooñu dèjà initiative boobu muy sàmm doonee mag ñi ndax gisoo ne lu war la lu rafet la ci jamono bii nga xam ne leen daal laa lay xamal ñi ngi dal ci kaw tarixa yeeg yooyu dama ne waaw tarixa yi kenn dalul seen kaw mosoo fee dégg koy wax sëñ Touba wax ju ñaaw wala man dégguma ko sëñ Touba moo formé tarixa murit waaw Alaaji Malick fi la fekk tarixa Tijaan ñaar ñoo ñëpp daal ku bëgg a sàmm seeni ndono seeni mbind ngay jàng di ko jàngale loolu mooy sàmm ga ñeneen ñi ci des nag nga xam ne dañ ne dañoo sotoo ci mag yooyu ba pare di def jëf yu xaye di ñoom sàmmaluñ kenn ndono ñoom ci seen jëm bopp ñoo ko waroon a mën a sàmm sax li ngay def da ngay fexe ba ku la gis ci saw melo mu fexe ba naw loola ba lam nekkoon mu génn ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam fekk na benn waay di saw ci jàkka ji bi mu sawee saxaaba yi bëgg a dal ci kawam daf ne leen bàyyi leen ko ñu bàyyi ko ba mu saw ba pare mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko yow kat bërëb bii bërëbu jaamukaay yàlla la kenn du fi saw mu ne ko ah man kat xaw ma ci woon dara waaye melo yu rafet yi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam wan tax nañu bari sax ci lañ tuub ci lislaam ndax yonente bi alayhi salaam bari na ñoo xam ne melam mu rafet ci lañ duggee ci lislaam am na ci koo xam ne jaasi la yore dama jëpp tur wi bi ñu xeexee xare Uhud ba noppi yonente bi alayhi salaam nekk ci benn xur di noppalu mu ñëw fekk ko fa yor jeesi ju weex tàll daal di xaas jeesi ji daan na ko Muhammad ana kan moo mën a dox sama diggante ak yow mu ne ko yàlla mu tiit di lox ba jeesi ji wadd yonente bi alayhi salaam jël jeesi ji moom it daal koy tiim ne ko ana kan moo mën a dox sama diggante ak yow tay ma ray la mu ne ko kenn mu ne ko jéggal naa la mu daane ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah gëm naa ne yow yàllaa la yónni lu ko waral melo yu rafet gis nga ñii naan dañuy sàmm ndonee mag ñi nañ am melo yu rafet te fexe ba necca gis nga bu fekkonte ne Ahmed Khalifa Niass nit ñi nawloo nañ ko xam nga boo gisee journaliste di ko invité ci télé yi dañ koy kaañoo rek mais li muy wax sax leer dana wax ba pare ñoom ñu ko wër sax gëmuñu ko xam-xam moom am na ko nag borom xam-xam la xam-xam daal des koy jëfe waaye nit buñu nee jàng na ba yëy téere yi moom mbaam mu safi téere yam kamasalil xamaar masalu lazina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha kamasalil xamaar yaxmilu asfaran bii sa masalul xawm gis nga xam-xam bu ënd tëkkuk jëfe moom mbaam mu safi téere dong nga yam diisaayu téere yi rek lay yëg diisaay ba rek lay yëg waaye xamul dara ca lañ sëf ca kawam kon nag mag buñu nee dafa am xam-xam te xam-xam bi kat luy sànq nit ñi dong ca la ko jëmee ah kooku nag moom wax dëgg yàlla ku yabu nag di ko moytu képp koo xam ne yaa ngi jël ci moom masala di ko jëfe boo sànkoo moo la sànk de nañu xool borom xam-xam yi ku mel ne sëñ Adi Ñas ku mel ne Oustaz Alioune Sall ku mel ne sëñ Mbacke Abdourahmane ku mel ne sëñ Abdourafan yi ñooñu daal wax dëgg yàlla ak ñeneen ñoo xam ne tudduma leen ñu xam leen ñu ragal yàlla ñooñu moom jar nañoo jël seeni wax te xam ne lu ñu wax ci dëgg lañ ko teg waaye ustaas yi nga xam ne ustaas yi bës lañ ku mel ne ay Modou Fall ñooñu nga xam ne ustaas bës lañ dañ leen a teg ci kii gisoo Pape Cheikh Diallo da koy kaañoo sax gis nga nit ki bu amee xam-xam tam dëggu ci moom xam-xam bi day tax ni day am xëy ba maanaam nit ñi dañ koy respecté gisoo Hady Niass da ngaa mas a gis ñu évité ko ci benn plateau lu ko waral mooy xam nañ ni kii am na xëy ba ñemewoo ko posé yenn question yi parce que ragal yàlla gi ne ci moom mooy jeexital ci xar kanam bi kuy fa doo ko invité waaye xoole Modou Fall day wax ba pare Pape Cheikh Diallo di ko kekkantoo nga xam ne li mu koy wax moom maanaam daal nit daal day respecté boppam bala laa kenn respecté da ngay respecté sa bopp waaye daal Ahmed Khalifa Niass du référence Khadim Bousso du référence ndax Khadim Bousso kat bu nekkoon jàmbaar it politique bi yàq na ko ndax dugg ci biir nit di ko waxal wax ju ñaaw te amoo ci benn firnde loolu jullit bu maanu du ko def
jërëjëf Oustaz Abdou Khadim Sarr daanaka waxtu wi mat na dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo après ñu jeexal waxtaan wi. waaw li may tàggatoo daal bokk na ci grève générale boobu président Ousmane Sonko di woote. na ko ci ñëpp ma fekk si. ku ko mën a fekk si daal moom baax na. jar na bu ñu demee bala ñoo jàpp bis. nga fexe ba jéem a programme dépasse suba doonte léeg-léeg sax du xaw a kii waaye nag. benn fan ñaari fan yooyu. du metti ndax da ngay séntu njariñ lay ñëw ëllëg. ndax yonente bi alayhi salaatu salaam kat gawar nañ ko ci benn bërëb. boo xam ne bëgg nañu dërëm de surtout maa ngi marché yeeg. waaw ñi war a tëj seen i place. waaw waaye xam nga. boobu moom yaakaar moo Ousmane Sonko réussir ko. waaw loolu moom jàpp naa ko sax nag man. waaye nag bu ñu xamee lay ñëw ca kanam. loolu dana am njariñ yonente bi alayhi salaam yéefar yi defoon nañ ko noonu gawar nañ ko ci benn bërëb. mu nekk fa weer ak lu topp. amuñu luñ lekk dañoo dem bay lekk ay der ndax ñàkk lu ñu lekk. waaye lu ci mujje ban jógee foofa mbir ma mujj na saafaraw soppeekun waaye xam nga lu ko réglé juróomi nit a ko réglé problème boobu. ndax kenn moo ñëw daal ne man da wax dëgg yàlla sama yonente bi alayhi salaam ni ñu ko defee ci saxaabaam man neexuma kenn daan ki mu koy waxal daan na ko man de loolu dama ci amul kàttan mu ne ko maag yow nañ jàpp loolu nañ ko jéem a dindi. daan ne nañ dem seeti diw ñu dem seeti ji di daal ko wax mu ne maa leen ñetteel ñu dem seeti keneen mu ne maa leen ñeenteel ñu seeti keneen mu ne maa leen juróomeel ñu dikk nag ci yéefari makka yi ne leen lii nag day dañ ka jëkk a jóg daal di wax daal ne lii day dañ ñu ne ko du fi dañe lii du dañ day wéy keneen jóg daan na ko maa ko ci jàppale day dañ noonu lañ def ba mbir ma dañ waaye sénégalais yi ni ñu toll nii maanaam buñ xeeb li Ousmane Sonko wax suñ ko jéemee def muñ ñaari fan jéem koo muñ buñ ko defee yàlla dana leen jàppale ndax su boobaa économie réew mi dina daanu te bu boobaa njiitu réew mi dana jéem a wax te su waxee bu boobaa lu bari mën naa saafaraw su ko defee 2024 ñu jël ko salon ni ngeen di interpréter Macky Sall jamono bu nekk bëggul réew mi bëgg na est-ce que tamit économie réew mi daanoo mu ñàkk daanu kon bu fekkee loolu am na ñor na ko tamit. waaw xam nga lor ju tuuti li ñuy wax dara rëy ni maanaam ñaari lor bu ndaje. da ngay jël bi gën a woyof. xam nga njiitu réew mi. boo xoolee fi mu ne marchandise mi ni mu seere dana woon da koy wàññi. xam nga li ma doon wax ne kuréel bu mu fekk ñu ànd yàq na ko. bi mu fekkee journaliste yi ànd da leen a diviser jaxase na leen. bi mu fekkee yaanaa mar ànd doonoon benn dakk da leen a jaxase. gis nga kuréelu jàngalekat yi dafa ñëw ne day recevoir ñii. jaxase ko. commerçant yi mu ñëw jaxase leen. luyaas yi mu ñëw jaxase leen léegi ki yor këram tabax këram ba mu jekk wàññiwoo wàññiwoo essence kii ni ñu koy waxee te ciment bi wàññiwoo ci dara ki tabax këram ba jekkal nga wëlbati ko daan na ko nag léegi kii fi doon luyee nay fay nangam léegi wàññi naa luyaas bi. borom kër googu ak ki muy luyee ñu dëkk ay ati at seen diggante rek tax lool nga ñëw wax loolu mu ñëw bu dul ko am ndimbalal yàlla danaan man ko dama koy wàññi borom kër gi ne ko du ma ko wàññi ñu daal di xuloo mu ne ko léegi feeg juróom benn weer appal naa la damaa soxla sama kër. kooku daal di génn nekkaat ci ay jafe-jafe balaa amaat appartement dana sonn te bu ko amaatee dana gën a seer jaxasewu leen. yoonam daal ni ko ci nit ñi ak seen i employé loolu yoonam niwu ci commerçant yii tamit gis nga bu fekkonte na tey xam nga dégg naa ñu naan wàññi nañ ko waaye commerçant yi ko nanguut a wàññi nañ wàññi taxi yi du moom moo taxawoon fii daal ne mënta d'accord Sénégal di jël gasoil bi di ko yóbbu Mali waa Mali yëpp ko ci camion yóbbu ko ba Mali bañ demee gasoil bi gën a yombe foofa waxu ko fi woon daan na mbir mi ci taxi yi la waaye su ma toogee xam naa nu may jaarale bit sa réew mi la mu waxoon dara amu ci du ma ko waxoon waaye dara amu ci parce que xam na ko waaye teewul gasoil tey la gën a seer dund bi tey la gën a seer kon nag commerçant yi ñoom li Ousmane Sonko woote daal buñ ko manee daal moom baax na ñu fexe ba grève ñetti fan yoo xam ne grève générale la kenn du jaay kenn du tijji suñ ko defee daal yaakaar naa jàppale ko ci combat bii ndax bu du dara injustice bi ñu koy teg rek jaroon na Sénégal yëpp jàppale ko même ñi bokk APR te am ak ngëm yàlla xam nañ ne lii ñuy def jaaduwul ñoom xam nañ ne acharnement bii ñu teg ci kaw Ousmane Sonko jaaduwul ndax maa ngi dégg ñu naan ay bu dee yaayam juraal mu jàgg ñu naan yaayam ménopause na loola ka ko wax nëg na waroon na ko fekk ci kaso bi parce que loolu du kilifa gu toll Ousmane Sonko waru ko wax loolu parce que ku ko waxoon Macky Sall tey ci kaso bi ngay fanaan dama ne am réew daal bu ñu demee ba justice ba yàqu réew nekkatu fa loolu nag la ñuy bañ ku ko wax ndax képp koo xam ne wax nga lu leen arrangé wul ñu ne kii def ñoo diffamé loolu amu fi li ngeen def rek lu nit ñi di wax am na ku ma seetaan vidéo mu nekk fële ca Ndar yaakaar naa su ma juuma nee nañ jënd nañ ay jaasi jënd nañ ay paaka te itam ñi nekk ci seen i biir kër taxul waaye manifestant yee tax ñu rey benn niir bi ñu jàpp ci docteur wax dëgg yàlla nag réew mi daal lu fi waaye def des na ko wax koy dee daal na dee ci dëgg te ku deewut ci lenn da nga dee ci leneen nit ki moom bu fekkente ne réew mi ni muy doxee daa jàpp ne intérêt ma ngi ci ba ñu sañu caa wax damay ragal nag buy daanu yóbbaale kilifa yu bari nag buy daanu dana yóbbaale kilifa yu bari te ci daanu la jëm nag
ndax nguur bu tiitee bay def ku sëqat mu jàpp loolu tiitaange la amatul xel mu dal kon nag yàlla ñu yàlla defal jàmm rek te jëlal ñu ko fi nu mu gën a gaawe yàlla nag ginnaaw yow yaa am kattan te kattan gi nga amoon bay suub ko ci kaw Firawna yaa ngi ak moom ba tey jii ñi ngi lay ñaan daal kattan googu yàlla na nga ko jëmale ci moom soxna Batoor muy Macky Sall mii nga xam ne mi ngi sonal Sénégalais yi di leen teg fitna yàlla na nga ko wan sa kattan daal yàlla na nga ko wan yàlla na Sénégalais yëpp am jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla nañu yàlla nangul suñuy koor ci barke alxuraan ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Oustaz Abdou Khadim Sarr la woon dañu leen di sant di leen gërëm di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan